bi nekk ci réseau bi. oui di ziar mbokk internet yëpp. di ñaan comme d'habitude lépp lu ñu fi wax yàlla nekk njëriñu askan bi incha allah. ayca lépp luñ fi wax yàlla nekk njëriñu askan bi ca noonu la ñuy rek daal di sooboo ci suñu waxtaan comme nuñ koy defee saa su nekk rek ma ànd ci caporal ànd ceeg Cheikh Tidiane ci émission bu yi nga xamante ne rek bi mooy suñu deuxième numéro di allo campagne. ñu door ko ak campagne yi nga xam ne rek daal di nañ ko commencé nekki mën nañu 3e jour la ñu daal di nekk fi ñu toll nii caporal xam na ci dara ndax mu ngi woon ci terrain bi ànd ak waa Pastef gunge leen Amadou Ba nga doon àndal. waaw Amadou Ba Pastef bi il faut ñu leeral ko mu am solo lool ñu daal di ko door ci Ousmane Sonko ak tournée nationale bi nga xam ne rek mu ngi koy def actuellement tey nag nekk 3e jour am nekk démb nag yëkkati woon na ay kàddu ci mel ni rek di wax ni am na ci ñoo xamante ni ay nit ñuy jël maanaam dara la di ko jëfandikoo ba bu ñuy wax sax daanaka du ñu bàyyi xel ci li ñuy wax ak la ñuy jëf ba tax saa suñu taxawee rek wax ak askan bi daañu saaga wala ñu wax lu méngoowul ak li nopp mën a dégg loolee nag Barthélémy Dias daal di ci gis boppam ba tax sax moom mu daal di ko tontu moom Ousmane Sonko di ko xamal rek ni moom diineem daal dina ko permettre muy di jëfandikoo maanaam alcool di ko jëfandikoo diineem permettre na ko waaye moom moomee di Ousmane Sonko diineem permettre ko mu bàyyi ñaari soxnaam di dem fekkee Sweet Beauté ngir rek fekk fa ay jigéen Cheikh Tidiane damay bàyyi nga àddu ci loolu. waaw soxna Ndeye Assou donc gannaaw biñ la dégloo ci wax yu am solo yi nga wax par rapport ak li xewoon démb ak réplique bu Barthélémy Dias. oui donc fi may commencer mooy les propos d'Ousmane Sonko. xam nga président Ousmane Sonko par rapport ak question bi nga wax. bi muy wax tuddul tur. oui ba fi ñu toog nii tuddul tur. dafa wax rek ne am na ñoo xam ne dañuy naan ba màndi. di saaga ñi di menacer ñi ni ba léegi tuddul tur. maanaam x mi mu doon waxal. x cible x bi mën nañ jàppee x comme Laye Sangara ñun ñëpp seetaan nañ théâtre boobu noonu Laye Sangara. léegi Laye Sangara boobu nag. Barthélémy Dias moo ko mujjee moom def ko Laye Sangara Dias. waaw parce que Barthélémy Dias moo ko jël moom moo ko jëlal boppam. parce que ba léegi président Ousmane Sonko wax na li muy wax benn pic bu ndaw la lancé jox ko comme cible x. léegi Barthélémy Dias xam nga x bi moo remplacé Laye Sangara léegi Barthélémy Dias gis boppam ci Laye Sangara jël Laye Sangara def ko Laye Sangara Dias. léegi Barthélémy moom gis na ne moom mooy màndi ba du xam fu muy taxaw di saaga di menacer moom moo ko mool boppam loolu tax mu wax li mu wax naan la ay diineem permettre na ko loolu waaye keneen koo xam ne diineem permettre ko mu bàyyi ay soxnaam dem ay Sweet Beauté di sekk ak ñeneen ay xale yu jigéen. mais Barthélémy Dias démb moo fi toogoon ne li ñuy tuumal Ousmane Sonko A ba Z lépp dara amu ci man mënuma comprendre des fois man nit ñi quoi xam nit yombul de. moom moo doon toog naan sama doomu ndey. Ousmane Sonko sama doomu ndey li ñu koy tuumal naan dafa demoon Sweet Beauté dafa siif xale bu jigéen wala dafa séq xale bu jigéen dara amu ci lépp complot état la loolu Barthélémy Dias bi ko doon wax démb pour président Ousmane Sonko ànd ak moom ba jàppale ko ba mu nekk maire de Dakar Barthélémy Dias moom moo ñëw taxawaat fii di ñu gëmloo leneen quoi non Sénégal doo comprendre maanaam nit ñi doo leen xàmme moo tax président Ousmane Sonko mas na ko wax. nee na des fois di nga ànd ak nit ay at mu xam sa jikko xam si lu baax li nga nekk. benn fan ñëw mu mel ni masulaa xam pour jéem a yàq sa der moom loolu nag moo dal Barthélémy Dias moo tax mu gis boppam ci pic boobu président Ousmane Sonko lancé. moom tamit nga foog ni Barth deful pic deful x moom tamit. parce que tuddul turam daf ne rek man sama diine permettre na ma may jël di jëfandikoo loolu. mais yow sa diine permettre la yow nga bàyyi sa ñaari soxna di dem ci ay yenn endroit moom tamit est-ce que deful x rek. deful x parce que chaque jour mu génne tuddul turu Ousmane Sonko moo ko bañ ba sax nee na léegi. dootul wax Ousmane Sonko parce que Ousmane turu baax la léegi mu tuddee ko Mimi exemple. Mimi kon donc xam nga boo seetloo Barthélémy Dias yàgg na di attaquer Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko daf ko minimiser. loolu nag daf koo naqari ci xolam le fait que président Ousmane Sonko minimiser ko ignorer ko. ba du tudd turam du ko faale loolu dafa metti ci xolam. mais xam nga nag ku baax ki di leen dàq campagne di leen dàq politique boo gisee li tax mu lancer truc bi mooy dàq leen a politique moo tax non. soxna Ndeye Assou tey laa lay tojal lu garaaw ci lool. xam nga la moo tax président Ousmane Sonko di dundee nii ak ñoom. bu dul woon campagne bi doo mës a dégg sax président Ousmane Sonko wax lii parce que Barth wax na fi lu ne ci diggante bi. lu diggante bi Barth wax na fi lu ne président Ousmane Sonko mosu ko tontu. mais soo gisee président Ousmane Sonko lancé pic bi. xam nga lan moo tax. lu tax xam nga dañoo nekk ci campagne. les campagne bi nekk ku si mel ni président Ousmane Sonko dafa am programme bu leer nañ mu koy présenter Sénégalais yi
loolu foofu laay jaarale xamal la ne. waaw président Ousmane Sonko dafa transformer les meetings classiques en causerie nourrie lan mooy loolu. mooy ay années yi passé li ñu daan gëmloo ne meeting mooy lan taxaw tàcc yuuxu. waaw mu am folklore gars yi di yuuxu. yaa boo leen ma falee dinañ def li dañ def li ñëpp dem ñibbiwaat après te doo fa jëli njariñ lu dul ay dig ay promesses yu dul jeex des fois ñu promettre loo xam ne yow mii sax xam nga ne li mënta ne. comprendre oui. Le président Ousmane Sonko causerie nourrie lay def ak population bi. maanaam boo seetloo bi mu ñëwee Thiès. Thiès sax dafa teg chaise toog ci jàkkaarloo la population thiessoise. di waxtaan ak ñoom. ñëpp gis seen bopp ci waxtaan bi toog di ko déglu religieusement. bi mu demee Mbour pareil. à un moment donné lay jóg gën a expliquer ñëpp kontaan même caravane bu koy def pareil. léegi nag comme moom programme la am. di ko défendre Sénégalais yi di ko jël di ko déglu religieusement di ko adopté. léegi nag moom. day lancer gis nga maanaam bu waree def discours bu 50 minutes. waaw dafay am 2 minutes yu mu ci jël wala 1 minute yoo xam ne daf koy lancer léegi su ko lancer 2 minutes yooyu wala 1 minute yooyu. mooy nekk thème de campagne wala thème de campagne waa opposition bi yëpp maanaam opposition bi ku ci war a wax 1 heure. ci 2 minutes yooyu mooy nekk sa 1 heure. parce que doo am programme. stratégie la. saa waay du seen morom da leen dàq politique xam nga tey jii. waaw li mu lancer démb exemple si kuy mandi laay sàngara bi exemple. laay sàngara bi mu wax démb tey Barthélémy Dias fu mu wax loolu lay wax parce que Barthélémy Dias amul programme jàngul amul xam-xam masul wax ci économie saaga menace rek lay def masoo ko dégg fu mu waxee ci économie donc tey wax ji muy wax tey ak wax ji muy wax suba si beneen pàcc lay wax mooy Bougane. tey ci laay sàngara bi ñu ko lancé démb lay wax maanaam du wax programme moom. comprendre waaw te loolu du moom rek la lancé ay pic démb am na ñeneen ni mu lancé ay pic. ku ci mel ni Amadou Ba lancé na ko pic. par rapport ak débat bi mu ko woo saa waay xaar ba CNRA génn communiqué. dañ ca wax nangu débat Amadou Ba sax dañ ca ñëw. dinañ ci ñëw kon boobu naa ko bàyyi noonu ba ñëw ci. waaw mais loo mën a jàng daal ci mbir bi mooy xamal ne. Barthélémy Dias dafa gis boppam. ni moom naankatu sàngara la boo xam ne bu naanee ba pare du xam lu muy wax lu dul di menacer ak di saaga c'est ko koo xam ne daf koy ignorer. di ko minimiser. waaye comme dañoo nekk ci campagne nag. campagne bi nekk moo tax président Ousmane Sonko. moo koy tey moom lay neex ci xolam. mu tey ko suy def discours 50 minutes mu jël si 1 minute wala 2 minutes lancer benn pic bàyyi ko waa opposition ñu koy xëccoo ku nekk naan man lay waxal kii naan man lay waxal pour ñoom loolu buzz la si ñoom le fait que nga mën a taxaw ne président Ousmane Sonko man lay waxal li nga bëgg tontu nag. wax bi la Ousmane Sonko wax ci 1 minute. moom ngay tontu ci 1 heure. d'accord du coup yow amoo programme alors que moom dina jàllal 48 minutes yi. dina ci jàllal programme ba Sénégal ay adopté ko mu avancé dem feneen. moo tax saawaay du seen morom bokkul niveau yi bokkul ci politique da leen dàq politique Sénégal jamono ji Ousmane Sonko moo fi dàq politique. loolu nga jàpp fan la jóge de Thiès. à Guinguinéo partout il passe il draine des foules. Ce gars incarne l'espoir de tout un peuple laa la wax de mais aussi de tout un continent kooku mooy président Ousmane Sonko te ce gars là on doit le défendre doit défendre ce qu'il a toujours porté mooy lan projet bi moo tax président Ousmane Sonko ñi koy roy est-ce que xam ne du ay sénégalais rek xam nga gis ngeen fi ñoo xam ne yéen a ngi naan dañuy sonkulu waaw mais am na ñeneen ñuy sonkulu tey bu ma jëlee exemple Cameroun am na ku fa tudd Narcisse Nganthiop koo xam ne il a créé un parti politique boo xam ne dafa inspiré wu ci Pastef. mu tuddee ko Pactef. Pactef la ko tuddee camerounais. koo xam ne Ousmane Sonko lay toppandoo ci lépp. mu tuddee ko Pactef mu nekk patriote africain du Cameroun pour le travail l'éthique et la fraternité. moom Ousmane Sonko lañ jël def ko modèle maanaam sous région boo fa demee dañuy njëkkante Ousmane Sonko. kon tey jii ku mel noonu boo ko amee. dafa war a xam valeur yi mu am. te xam nañ ko. biñ ko fi emprisonné. Sénégalais yi découvrir nañ xam nañ ni ndekete Ousmane Sonko mii la réew mi soxla xam nga anglais day faral di wax naan you never know what you miss until you don't have it mooy ku mel ni Ousmane Sonko kañ nga xam valeur am carrément biñ ko emprisonné maanaam mu manqué la ba xale yi génneloon ko son. Sonko namm naa la. ba Sénégal buy football. bu demee ba France sax di football équipe nationale bi supporters yi Sonko namm naa la ñuy way Sénégal lu fi mënti am fii. Sonko namm naa la bitim réew lan ngay dégg Sonko namm naa la loolu suñu borom kenn rek la ko may Sénégal. muy Sonko namm naa la suñu borom kenn rek la may tey maa ngi lire ci benn journal. bu tudd Verdict. ñu bind ci Ousmane Sonko a bouclé 1 million d'homonymes Ousmane Sonko a bouclé 1 million d'homonymes. ay turandoo 1 million ci ay turandoo. xaw ma ndax avéré na wala avéré wul waaye li nga ci mën a jàngat mooy Ousmane Sonko bari na ay turandoo. te ñi ko tuddee seeni doom ñu baree Ousmane Sonko xamu leen
ñoom it miinuñu Ousmane Sonko mais si ay jikko yu rafet yu ñu gis si moom moo tax ñu bëgg seen doom jël jikko yi si Ousmane Sonko ñu tuddee ko te xaaruñu ci moom dara. kon tey jii ku mel noonu boo ko amee da ngay xam valeur yi mu ne mais soxor nag mën ta ñàkk segam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay noon kon Ousmane Sonko bu amee ay noon bu mel ni Barthélémy Dias ak keneen non amul problème. jàppoo ne aussi Ousmane Sonko dafa wax rek Barth ñëw tontu ko moom it ci X boobu. ñu dem ci X bi. non Barth moom mosul wax X moom ki muy waxal moom ñëpp xam nañ ko mu doon. mos kan moo fi dem Sweet Beauté. kon tamit est-ce que bu Ousmane Sonko di wax ivre dama lay poser question. ñii ivre ci dëkk bi te du bari na. ñii naan ba màndi te du bari nañ ci dëkk bi. waaw di wax lu leen neex di saaga di menace te du bari nañ ci dëkk bi. mais Sweet Beauté. benn bi nga juddoo ba léegi Sweet Beauté fenn nga ko mës a déggee mooy si Ousmane Sonko amul feneen foo ko déggaate. d'accord te moom sax mu tudd turu Ousmane Sonko nag li mu koy minimiser ignorer ko. waaw moo ko metti woon mais comme campagne lañ ne saa yi da leen ëpp pënt saa yi da leen dàq campagne dàq leen poli. moo tax bu lancé loolu da leen bàyyi ñoom ñu campagne ko ba ilaa yow mi dem. ayca